ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان. بسم الله barke borom Tuubaa. bismillahi rahmaani rahiim allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. asalaamaaleykum mbokk yi di teewlu fii ci Dégage TV mbokkum taalib Abdoulaye Seye Ndongal Xasida moo leen di leen siyaara di ko yéen ci li nga xam ne mooy naafile bis bi. mbokk yi tey daal te ne kon fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru koor ñu ngi ci guddig ñaar fukkeel ga. mbokk yi guddig ñaar fukkeel ga ku ci julli juróom-ñett rakka 8 rakka bu ci ne mu jàng ca Faatixatul Kitaab benn, suuratul Qadr benn yoon, suuratul Ixlaas ñetti yoon 3 fois. mu ne ko def la dees na ko bindal tiyaaba ju toll ne li mu mboolem lu nit mas a def ci lu baax, te dees na ko jéggal mboolem bàkkaar bi yëpp yu njëkk ak yu mujj, te dees na ko musal ci lëndëmu bàmmeel ak te yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam lay àndal dugg aljanna. kon loolu mooy li nga xam ne mooy naafila bis bi ak njëriñ li. kon ñu dikk ci li nga xam ne mooy salaatu bis bi. salaatu bis bi tey mooy sallallahu ala nabiyyina muhammadin kullama dakarahu zakiruun wa xafala an zikrihi al-gaafiluun. mu ne kooku julli ku ko wax deesu ko xisaab. kon ñu tàggatoo ak yéen foofu beneen yoon. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان.